jëriñ semaine nag tey day ñëw professeur ci teel a yeewu lañ bëggoon xam maanaam yan avantage ak yan njëriñ la am ci doomu aadama teel a yeewu. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la fay. di nuyu mbokku internet yëpp. waaw teel a yeewu moom bëri na avantage. mais bala ñu ñëw ci avantage yi ñu mën a expliquer dañu ñëw ci avantage yi nga xamante ni doomu daara yi. ñoom ñoo la koy gën a xam. muy yeewu fajar. boo xoolee daara yi ñu ci bëri fajar lañu yeewu di jàng. parce que fajar boobu loo fi jàng da nga koy maîtriser ñun fajar lañ daan yeewu di jàng suñuy téere di jàng suñuy leçon lu ci ëpp. donc parce que période la boo xam ni da ngay ci gaaw maîtriser loolu ci jàng da nga koy maîtriser da nga koy jàpp moo tax ñu bëri di yeewu fajar di jàng bu dee ci wàllu daara yeeg yu demee noonu donc lu foofu la ñuy wax la foofu nga am meilleure production mooy meilleure production diggante boobu foofu nga gën a mën a concentré woo aussi parce que bruit yi du bëri dara du bëri donc concentration mieux foofu nga ko mën a amee foofu nga gën a amee énergie aussi pour mën a jàng na parce que yaa ngi doog a commencé yaa ngi doog a yeewu donc énergie bi dugg na moo tax ñu bëri am na benn proverbe bu doon wax ni lan xaw ma lan kii l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt maanaam avenir mi ngi ci ñi la xool ñiy teel a yeewu te effectivement soo ñëwee démontrer ko di nga gis ni c'est logique exemple ki teel a yeewu ak ki naaja yeewu parce que sax mag ñi sax daan nañu léewu ni malaaka mi joxe wërsëg yi fajar gi lay jóg maanaam ku jóg muy jox la sa wërsëg yooyu noonu pour rek inciter pour nit ñi pour ñu mën a teel a yeewu parce que fa ngay amee sa temps pour mën a liggéey li nga war a liggéey ci journée bi donc ki nga xam dafa teel a yeewu Pape non seulement yow boo génnee climat bi sax di nga gis ni bokkul. ngelaw fajar waa kay gis nga donc foofu day frais donc gis nga changement boobu donc mais boo teelee yeewu bien fait yi muy def ci yow moo que ni dina def ci wér-gi-yaram kii teel a yeewu day am wér-gi-yaram ci doomu aadama bi ci santeem mais teel a yeewu boobu dina bokk ci production bu nga xamante ni tey wala li nga war a liggéey ci journée bi mën nga liggéeyal double am wala triple am exemple tey ni ma la ko mën a waxee ki war a xëy dem Dakar wala ki war a xëy liggéey ci journée bi li nga war a liggéey yow nga xëy 6 heures du matin yeewu commencé kenn la ba 10 heures jóg bëgg a commencé waxtu yu bëri déjà raw na déjà perte na fa lu bari foofu la ñuy waxee déjà perte na fa lu bari ci journée bi donc loolu boo ko répété pendant des années ay waxuma ay heures mais ay journée ay mois ay at nga perte comprendre donc foofu donc productivité loo ko mën a produire foofu perte nga fa lu bari la preuve mooy que ni tey yeewul fajar war a dem Dakar ki yeewu 10 heures war a dem Dakar ngeen war a liggéey donc il y a une différence donc loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni baaxu ci mais tamit la santé mentale meilleure santé mentale mooy ki yeewu fajar ci wàllu wér-gi-yaram da ci baax mais ki yeewu fajar day gën a am problème digestion mooy gën a baax la digestion que ki nga xam ne du yeewu fajar loolu science wane na ko mooy gën a pour mu rees que ki nga xam ne du yeewu fajar te mooy gën a am bonne digestion aussi moo may tamit mooy ëpp temps te aussi sax Pape benn affaire rek bu simple boo xam ne sax xëy na science wane wu ko mais ci xel rek boo ko ci tegee donte nag am na yoo xam ne moom teguwul ci xel mais ci xel boo ko tegee da ngay gis ni moo gën imagine ki yeewu fajar comprendre soit am na lu mu lekk wala ndékki na bu añ jotee day mën a añ day xiif day mën a lekk normal mais ki yeewu 10 heures ba lay sang bay préparé 11 heures jot boo eggee du añ bu jotee du mën a añ du añ damay añ te bañee heure boobu du reer donc gis nga donc day des qualité bi mu war a lekk ci santé rek da ciy joué am na différence léegi nag boo ñëwaatee tamit ci wàllu li ñuy wax ci wàllu économie mooy temps bi ñu la doon wax ki yeewu fajar ak ki yeewu 10 heures temps bi ñu bëgg a réaliser mënta nekk comprendre yow bu fekkoon am na benn looy liggéey di yeewu fajar di ko def ak ki yeewu 10 heures di ko def mënuñoo bokk ray nga waxtu wala la preuve man bi am na benn instant bi ma nekkee waalo ma ñëw gis ni waalo dafa tàng te gars yi dañuy teel a wàcc
xam nga ban méthode laa mujjoon jël te effectivement ça a marché fajar dama jógee jàkka ji rek ànd ak surga yi jugal tool yi gis nga yow da ngay dem bay wàcc tasate gars yi di xëy te yaa njëkk a pare léegi nag ñi comprendre dañ naan waa ji de bëggutu liggéey wala nangam comprendre fekk yow 10 heures 11 heures wàcc nga mais ñoom buñ fa demee ñi xëy 10 heures 11 heures duñ fa liggéey dara parce que waalo dafa tàng naaju dafa tàng 11 heures daanaka moom pare nga yow nag balay 8 heures di jot productivité bi ci wax duñ ko am. waaw kay yow balay 8 heures di jot liggéey nga li nga war a liggéey comprendre donc loolu moo tax teel a yeewu dafa baax donc dafa baax ci santé mais aussi dafa baax ci wér-gu-yaram mais aussi dafa baax ci économie donc ki nga xam ne nag léegi exemple jeune la àddina soxla ko wala moom moo soxla àddina sax war a tabax këram wala takk soxnaam wala moo xam war a am lu mu soxla ci àddina nag ba 10 heures mu yeewu kooku du mën a bokk ak réaliser ak ki nga xam ne day yeewu fajar donc boo bëggee réussir foog ngay jóg teel a jóg soo demee ba réussir ba pare nag bu la neexee waaw même borom barke yi am xaalis dëgg-dëgg sax dañu yeewu fajar julli doogu tëddaat nga xam ne liggéeyuñu defuñ dara même pas yi retraité yi waaw kay donc mi ngi noonu donc loolu da cee baax bi ci des mooy ci wàllu santé parce que ci santé bi laa gën a focaliser wu ci wàllu santé yeewu fajar naan ndox dafa baax waaw ndox mu bari nga naan benn verre wala ñaar wala ñett yaa xam ndox naan ko fajar suba teel dafa baax nga xam nga ki yeewu 10 heures moom fajar gi raw na ko mënatul même bu yeewoon naan sax naanul fajar waaw daa brûlé parce que boo yeewoo naan fajar science wane ne day développer les organes internes les organes internes yi nekk ci biir yaram waaw yaram da koy développer day nettoyer le système digestif day yomba reesal gis nga dañu waxoon day yomba reesal day seere yu demee da koy nettoyer gis nga donc feebar yu bëri mën na la ci dindi donc kon da ngay gis ni yeewu fajar moom teel a yeewu moom njëriñ kese la donc fajar daal day raxas organisme. day waaw. très bien yaakaar naa kon def nay def. la preuve mooy. jeunes yi nga xam daal dañuy jeunes yu ñaari yeew moom jeunes yëpp ñu koy def. sa mag ñoom ñu si bëri même bu fekkee dañ ko daan def bu ñu nekkee jeune bu ñu nekkee mag seen nelaw day wàññeeku. léegi nelaw ba 10 heures des fois bu tëdd. mais jeunes yi nga xam ne ñoom ñooy gën a bëgg nelaw. des fois ñoo ëpp ñuy nelaw ba 10 heures. léegi-léeg tax moom kilifaam dañuy nekk ci kër di bàyyi seen doom mu fay nelaw ba 10 heures ñu bàyyi ko ci. loolu tam yaakaar naa responsable war ko ci tàmm. loolu nekk rek kilifa bàyyi rek ci këram. doomam boom 17 ans 18 ans nga koy bàyyi muy nelaw ba 10 heures. ba 10 heures yeewul julli fajar deful dara ndékk bàyyi bañ ndékki ba fàtte bu yeewoo teg ndékki dem ci waañ bi di perturber ñuy togg naan day tàngal ndékki lu force ngay teggi gaz pour tàngal ndékki xam nga yooyu tamit vraiment te yooyu bari ci kër yi dañuy bàyyi muy am seen kër ñuy seetaan duñ ci ñu daw seen responsabilité duñ ci taxaw yooyu kilifa warul bàyyi même këram kilifa daal loolu mu war bu fekkee ñun comme ñun la jullit man na samay doom fajar fu ñu jotee dañ yeewu dem jàkka ji julli ji su fekkee dañoo war a dem école wala ñu war a jàng ci daara ji dinañ jàng su fekkee nag waruñoo jàng moom foofu moom may naa leen moom mën nañoo tëddaat amul problème mën nañoo tëddaat nelawaat tuuti ba ay 9 heures yooyu bu 9 heures jotee sax man maa leen di yee ñu jóg ndékki toogaat waaw mais yow kooku loolu moom xalaatuñ ko fajar moom sama kër moom dañuy jóg yeewu julli loolu moom xalaatuñ ko waaw moom koy xalaat dem jàkka ja ak ñàkk dem jàkka ja nga leen di wax yenn saa ñu tardé bañ a dem jàkka ja mais fajar moom da nga leen di yee ñu yeewu dem jàkka ja waaw ku ci xaw a tardé tuuti nag bañ a dem jàkka ja julli ci kër gi amul peut-être di nga comprendre man te ñàkk mais suñ paree doo tëddaat bu fekkee dañuy tëddaat laa wax nag dañuy tëddaat nga xam demuñu jàngiwuñu école tey le dimanche jàngiwuñu dara loolu moom da ngay comprendre da nga leen di bàyyi ñu reposer parce que ay xale lañ ñu nelawaat ba 10 heures ba 9 heures nga yee leen wala 8 heures nangam nga yee leen ñu ndékki nekk sa seen activité bàyyi leen ñu distraire mais c'est-à-dire que il faut que parents yi di jël responsabilité ci seen i njaboot mais ñun dañuy jur bàyyi loolu moo ñu sonal nit ñi dañuy xam nga te Pape li ma gën a naqari mooy ñu ci bëri dañuy am les moyens mais duñ éduquer ñuy bàyyi xale bi ci loolu neex wàllu ak àddina nag duñ manqué dara waaw am na ñoo xam ne wàllu àddina seen doom manqué wul dara mais wàllu seen diine xamuñu dara tamit loolu aussi
loolu aussi parents war nañ ci bàyyi xel. loolu bëri na am ñoom dañuy sonn mais rek pour fexe seen doom yi di lekk lu baax. waaw di tëdd waaw rafet. mais du côté diine. zéro. donc loolu aussi waaw te xale foofu rek nga ko soxla xale foofu rek nga ko mën a jàngale. yii yëpp comme dañ ko fiy bàyyi. waaw. fu ñu mujj Almere. kese. voilà Almere mooy aéroport bi ñu jëlee ji ko. ñu vol ñëpp a dem après jóge fa fiw. kon nañ ko di bàyyi. gars yi daggale titre foncier. ñaar ñëpp koy am foofu de. bii ñuy am fii moom titre font la rek. waaye titre foncier Almere sax chance la de. waaw ñu ne dee ci sa biir mbokk ñu defar la jullee la rob la ci ay Almere. xam ne fii nga tëdd samp fa tableau di ñëw di ñaan. loolu chance la professeur santal yàlla. imaginer ñu doon dem Espagne dee ci géej doon xam fan xamu fi lekk leen waaw vraiment amuñu bàmmeel amuñu chance ndeysaan. loolu sax chance la nekkate yàlla rek xoolal ba ci dee rek nit dañu am chance ak ñàkk ci chance ki nga xam ne moom dee na ci géej gi gaal gi këpp ay jën lekk dégg naa alaaj ci désert bi dee ba nëpp nëpp foofu montagne yi suul ko suul ko kenn gisu dégg naa alaaj Abdu daan na wax loolu daan na wax ni ragaluma dee mais ragal naa dee ñu ne ko lu tax mu ne ragaluma dee en tant que dee pour dee rek ragaluma ko mais ragal naa dee ndax xaw ma fan la ak kañ la. moom benn situation ngay dee. waaw ban situation ngay dee xamoo ko ak fan ngay dee xamoo ko kañ ngay dee xamoo ko mooy li nga wax nit mën na lakk ba jeex ba nekk dóom ñaanuñu ko la nit mën na lab duñ gisaat kooram nit gaynde mën na ko lekk fàdd ko te yooyu mën na fi nekk comprendre yeneen ak yeneen nit mën na dee fenn sax nit ñi fàtte ko ba mu saxee wala nanga mu yàq on sait waaw wéy doo ko découvrir day am ainsi de suite bul xam donc loolu moo taxoon donc kon nag am na yoo xam ne bu la ko yàlla defale xeewal la ñu waaw nga deewee say mbokk ñu jàngal la kaamil wàcceel la alxuraan xam nga saraxal la defal la macha allah